jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñi seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way daw li bépp néew julit yàlla même yërmande yàlla na yàlla yeesal yéen mu dem ci ñoom ay ca contentement lay doon toujours rek ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di nuyu njabootu làmb te nag maa ngi fi nga xam ne mooy biir yëmbal suñu ñëwee yëmbal mais maa ngi nuyu mbokk internet yi nga xamante ni ñooy biir yëmbal TV suñu xalaat TV Pokola TV nee naa la maa ngi fi nga xamante ni mooy yëmbal suñu ñëwee yëmbal ñu ne léegi làmb dafay wisi waaye làmb dafa wisi champion bi ma toogal tey muy Diop 2 borom soow mi ku ne xam ne ni léegi ni mu ñëwee arène nationale màgg na ci li nga xamante ni mooy doole màgg na ci xam-xamu làmb waaye màgg na ci li nga xamante ni mooy popularité heure bu ñëwee arène nationale wane boppam dernier combat am le 13 Fallou Ndiaye tëggoon ko digganteem ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur ñu gis mu ñëwaat defaat exploit boo xamante ni macha allah ñu koy félicité bu baax di encouragé waat ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur mais ñu waxtaanee li nga xam ne mooy carrière après combat li muy waaj ak saison bi nga xamante ni mi ngi jëm suñu kanam man maa ngi lay nuyu bu baax. Feuz ñu ngi lay fay ñu ngi sant yàlla bu baax di julli Seydina Mohamed sang-sange di sant suñu ñaari waajur di nuyu àdduna ñëpp waaw di ñaanal ñu jiitu yàlla yërëm leen xaaral leen àjjana ñu ne ci la hôpital suñu borom fëgg seen bopp ñu caabi féeri ginnaaw yàlla suñu borom jëlee leen fa ba ñëwaat di ñaanal tamit ku si mel suñu rakk Ada Fass suñu rakk bébé Talfa Atoumane xam nga yàlla suñu borom indi activité yëpp di nuyu assistance bi nga xamante ni ñoo fi nekk ku si mel ni sama frère Mbaye Niass Papa Kara xam nga ñoom Kalaate xam nga gaa yëpp daal ma fi yaa Diop 2 bi ñëpp nag cat ba cat bu ma limee damay juum di nuyu sama mbokk njàmbur yëpp di nuyu waa Louga loogi xam nga surtout sama waa dëkk waa Ngij Fall di nuyu yëmbal gi benn baraak Kër Massar Malika xam nga soppay Diop 2 fu mu mënta nekk diaspora bi ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax dina jox seen wàccuwaay. macha allah ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokk internet yi ba pare ñoo gis nga ñëw ci sa diggante nga xam te ne mooy Mor Kang Kang Diop 2 génn Sénégal wuti doole ñëw ñu ne ndam demul ndam ñëwul Diop 2 ñëw ci digganteem ak Tapha Mbeur defaat beneen changement dem génn wuti doole ñëwaat ñu ne lii xaw nañoo doy mu ñëw bëri ak Tapha Mbeur macha allah yàlla may na lam waajtaay bi dem bi ñëw bi ñaari camp yi nga xamante ne moo nekkoon diggante Parcelles ak Yëmbal dër bi fi la combat bi toll. waaw combat fi mu tolloon mooy maanaam ñu bëgg ko fonk ko respecté ko te dafa nekk loo xamante ne mën nañu ñu ne waa Parcelles 7 combats lañ signé xaw ma 6 combats lépp nekk waa Parcelles ñu war a jëflante suñu combat yëpp tey tamit bu baax war a jëflante ko ndam bu kawe njottam armée war a ñëw le 27 ñu koy ñaanal ndam mu nekk loon combat yoo xamante ni soxal nañu amal nañ njëriñ amal nañu importance trop yàlla suñu borom dogal max sama max yàlla suñu borom def ñu bëri du am ndam kon nañu ñaan suñu borom continuer noonu incha allah bañ gañe leen incha allah. tolluwaay combat bi doyoon na waa trop ci diggante ñaari kaay comme ni ma la ko waxee léegi bu dër bi avant dër bi muy ñëw ki nga xamante ni mu nga doon bëreel muy Tapha Mbeur ñu ko waxee mu jiitu la ci làmb def ay exploit woon nga ñëw daje ak moom combat bi yomb lool waajtaay bi moo yomboon wala adversaire bi. non adversaire bi moo yomb da préparé nekk na koo xamante ni moo jiitu si làmb suñu mag la ci làmb kon bu yàlla dogalee ñu liggéey li ñu war a liggéey ba dab ko war a bëre ak moom kon dafa nekk loo xamante ni mun nañu dañ koy sant yàlla parce que làmb du biir day xëy rek wasin te garab la ci kaw lay fekkanteel waaw kon bu ñu bëre ak moom waaj lañu war a waaj ànd ak suñu mbokk wàccaay bi métti lool ñu voyagé def lépp ñu suñu borom may ñu ndam dañ koy sant yàlla bu baax xam ne tamit yàlla mooy xool ko neex mu jox ko ndam ma la jox ndam ñu ngi koy sant bu baax sant Tapha Mbeur di courage làmb noonu la yàlla bu ko neexoon jox ko ndam ñun mënuñu si dara kon ñun la jox ndam dañ koy sant yàlla bu baax mais nekk na làmb joo xamante ni yombul préparé adversaire bu naqaree bëre la tamit. ñu gis Diop 2 heure buy bëre dañ koy sotle heure boo ñëwee si combat dañuy gis ñeneen ñu bees ñoo xam ne dañuy bërelee Diop 2. waaw loolu maanaam amaana xëy na lu ma leen wan la rek ba Diop 2 lu mu nekk ñu nekk si ba Diop 2 fu mu jugee ñu jug waaw te yàlla dafa dogal ñoom staff boo xamante ni yombul mbër am ko waaw staff bu extraordinaire ñu ngi nuyuwaale staff bu Diop 2 bi yëpp cat ba cat waaw di ci jiital Seydina xam nga Mbaye Niass Zo xam nga extra ñoom kabbu bu ma limee damay juum daal ma fi yaay bëri nañ lool staff bi xam nga di nuyuwaale tamit au passage les amazones de Diop 2 xam nga ñu ngi leen nuyu jigéenu Diop 2 xam nga yàlla dafa dogal daal ñun suñ ginnaaw daal ñu siy sant yàlla bu baax te it suñu xel dal na suñu ginnaaw kon tey ji bu amee ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw sotle Diop 2 wala ñu jàppale Diop 2 maanaam dañoo gis ci Diop 2 loo xamante ni moo leen ko woon rek waaw moo tax. ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy carrière vision bi la. waaw vision man yëpp ma roi des arènes laa leen dégg te incha allah rabi su neexee yàlla suñu borom daa quelques instants incha allah ñun di leen ko bu neex
roi des arènes des na lu bari ci Diop 2 parce que am na loo boo xamante ni foofu la war a dugg muy diggante ñoom Liss Ndiago yeneen gars yi nga xamante ni ñu ngi ci kaw parce que catégorie bi nga nekk macha allah jeexal nga say morom mais pour àgg roi des arènes noo gisee catégorie boo xam ne war nga faa. waaw catégorie boobu yëpp yomb na góor yàlla nit loo nekk gëm ko rek mun ko te suñu borom mën la see dimbale te ñu suturaal dimbale ñu bañ passé catégorie boobu noonu waaw parce que yéen moom yaa roi des arènes laa signé ak ñoom incha allah rabbi dinañ ko atteindre bu neexee yàlla suñu borom. dégg naa ñu ne Diop 2 diggante Liss Ndiago Ada Fass ku daan. non man moom maa ngi ci làmb xaaruma kenn tëkkuma kenn laajuma kenn képp ku ma si làmb ñu ma làmb te it fu ñu tuddee diw tudd ma fa wala fu ñu tuddee keneen tudd ma fa kon loolu sant yàlla la rek. lu Diop 2 rajo kenn mais am na koo xam ne. waaw mais loolu après maag sama staff la ñoo ciy liggéey maag sama staff la ñoo ciy liggéey te incha allah bu ñu ci tollee dinañ ko lijjanti daal incha allah rabbi. macha allah am na solo mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy màggaayu carrière diggante bi ñu ñaan Diop 2 ak fi nga toll tey macha allah dafa gaaw gis nañ nga màgg ko ci li nga war a amee doole bi ñee ñëwul da ngaa wutiwaat doole ñu gis nga màgg ko ci li nga xamante ne mooy borom soow mi logo kii bu bees bi nga xam ne moom la marque de vêtement bi génn ñu gis Diop 2 ci li nga xam ne mooy mbooloo mi ci sa gannaaw bi muy ñëwaat màggaay bi staff la wala sa xalaat la wala nan la. waaw staff bi ñooy liggéey Diop 2 tamit di liggéey. logo boobu il est temps ñu am suñu loo xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp parce que nit nag boo yokkul rek yaa wàññi te ñun dañuy ñaan chaque jour du yokk waaw li tax màggaay Diop 2 gaaw ak lamb yi Diop 2 gaaw mooy dama gëm sama bopp nekk sama lancé bi nga bëri ay combat préliminaire kuñ ma jox damay bëre dama naa bëri saison 3 combats 4 combats saison 2023 2024 meilleur lutteur maa ko jël parce que 4 combats la def 4 victoire mais dafa am solo si mbër mu ndaw ngay bëri ay combats yu bëri par saison loolu laay digal tamit sama mbokk yi nga xamante ni ñoom mbëri ndaw waa leen digal chaque jour ñuy fexe di jéem a bëre tout le temps mais bañ a toog bëre tey balaa ngaa bëriwaat 4 mois 5 mois loolu baaxul si mbër. mais loolu est-ce que bëri yëpp am nañ. waaw ñëpp amuñu ko mais lépp loo gis rek tamit gëm sa bopp la rek ñun bu ñuy commencé kenn gëmuñu woon mais dañoo gëm seen bopp nekk si li ñu war a nekk rek. macha allah bu ñëwee ci li nga xam ne mooy 100% bi gis nañ 100% bi macha allah 100% yëmbal bi fépp am na 100% mais seen 100% li ko gën a taxawal muy Diop 2 si junni bu ñu ci bëri fekk si ko si ay ñoom général bu Malika léegi dañuy gis ngeen nekk benn say 100% bi li ko taxawal ak li ko dëgër. waaw 100% bi mën nañu lépp suñu mag général la rek waaw parce que ñun kenn gënuñoo dëgër 100% kenn ëpp ñu ay espoir kenn ëpp ñu ay ndaanaan du bërekat kenn ëpp ñu ay champion kon buñ dajaloo rek mooy ëpp doole que kenn dem te mbooloo mooy doole te gis nga buñ dajalowee ñi nga xamante ni daaw ñu jàppale sax dañuy ñëw jàppale ñu parce que dañuy feer ci dëkk bi dañuy gën a bëgg dëkk bi mais mention spéciale 100% Malika yëmbal buun benn barak Kër Massar xam nga parce que ñun loolu lañu am ñun maanaam dëkk bi lañu am drapeau bi mënuñu am lu ko gën mënuñu am lu ko sut waaw looy rëy mënoo rëy ba gën a rëy fi nga juddoo waaw loo am tamit mënoo am ba romb fi nga juddoo waaw kon ñun chaque jour nag drapeau dëkk bi chaque jour dañ koy porter dañ koy yóbbu waaw te suñ deret tour nag moo ko suñ drapeau du ci bu mu te jamais waaw. tout temps dañ lay dégg ngay ñuy wax ni suñu deret tuuru mooy gën suñu drapeau du ci nga nekkoon mbër mu ndaw nga ci ay ruqruqaan tey nga nekk mbër boo xamante ni connu de même de l'international soo gisee association populaire boobu yow boo wéetee sa bopp xam ngay def ci. waaw li muy def si man bëri na loolu di ma yokk jom di ma yokk fula di ma yokk fayda su ma doon def benn damay def 1000 su ma doon def 1000 damay def 2000 parce que xam naa li topp sama ginnaaw xam naa nit ñi ni ñu ma yéenee xam naa doomu aadama yi ni ñu ma soppee te defaluma leen dara gis naa ni ñu ma bëggee kon nag loolu chaque jour bu la yokkal waru laa wàññi parce que maanaam góor gu nekk góor ngay doon ba keroog ngay dee rek te ñun deretu góor day daw suñu yaram ñun bu ñu gisee ñaari nit yu ñu sopp dañuy daw ba dee ngir ñi nga xamante ni sopp ñu waaw te ñun chaque jour rek loolu lañ def suñu vie quoi amuñu lenn loo xamante ni dañ koy bàyyi xel lu man daal Diop daal ñi ko bëgg rek ñoo ko sonal Diop ñi ko bëgg ñoo ko sonal ñi ko bañ dañ ko noppal. culture la aussi originalité dafa am benn moment bu marquant boo xamante ne da nga ko créé ci biir làmb mooy moment bu ñuy summeeku ci Kéko Sow loolu bi ngay dugg ci làmb yow yaa décidé indaale wala dafa am loo xamante ni dañu la chaque moment bu tolloo bi da nga ko rek. waaw mais loolu dip ma nekk xale la dip may bëri ay mbabat laa ko dala def ba nii kon su ma ko defee dip may nekk xale yàlla suñu borom dogal ma màgg bay bëree combat yoo xamante ni ñu bëri rêvé nañ pour bëri ko kon il est temps ma def ko te loolu moment boo xamante ni ñëpp dañ koy xaar supporter du Diop 2 fu mu mën a nekk si àdduna moment boobu moo ko gënal sax Diop 2 bëre kon loolu chaque jour dañ ko war a protéger dañ ko war a yokk dañ ko war a defar te incha allah rabbi nekk na loo xamante ni am na ñoo xam dañuy dagg seen i bee 10 000 15 000 20 000 ndax Diop 2 soteeku soow bi dongali ñoom ñu dem ñibbi kon loolu nekk na loo xamante ni dañoo ñëw pour yokk làmb mais ñëwuñu pour wàññi làmb ku gis lu ñuy def stade bi rafetal ko mu rafet
woote suñu couleur bu ñu neex di supporters yi bu ñu ñëwee ñu def ko supporters yi bu ñu ñëwee dañ koy def mu rafet ba dee kon nekk na loo xamante ni ñun dañuy yokk làmb te it en plus ay xale lañ mais wàññiwuñu làmb. voilà mbër comportement bu nekkee ci biir làmb mbër dëgg lay doon dañuy gis sax boo daanee da nga naan man mbër laa bu lay gis ni ngay jaayoo ci biir géew dinañ xam ne yow mbër nga mais en dehors de géew bi dañuy gis mbër boo xamante ni mbër bu exemplaire la mbër boo xamante ni day xam fu muy teg tànkam mindset bu positif boobu lan moo ko def ci yow. waaw loolu boo ko gisee moom maanaam nit ku nekk sa liggéey boo ci nekkee bul bañ ko la ci mere nekkal ci sa liggéey ba mu jeex ndax ñun làmb lañu am ku xëy da ngay jël sa saak dem liggéey muy liggéey boo mënti liggéey da ngay xëy dem joobi ji kon ñun bu nekkee suñu làmb dañ ciy làmb ba mu jeex tàkk mais nag mbër ñaari mbubu la mbubu xar ak mbubu gaynde gi ca làmb ji la mbubu xar mi ca koñ ba la jox ñëpp cër respecté ñëpp te ñu nekk nañ ñoo xamante dafa am ay kilifa yoo xamante dañoo nekk suñu ginnaaw diñuy xelal dañuy wax defal lii dañuy wax bàyyi lii dañuy wax communiquer nii defal lii kon loolu boo ko amee mun nañu doo juum te man damaa nekk nit koo xamante sama xel bopp kasa doyu ma lépp lu may dugg dama ciy waxtaanal ñi nga xamante ne ñoom laa ci war a waxtaanal ñu teg ma ci bonne condition ma gérer ko man noonu laay dundee sama àdduna nekk loo xamante ne damay ñëw chaque jour di demal sama xel bopp nangam sangam parce que ñëpp ay xale lañ tey deretu xale mooy daw suñu yaram mun nañ jékki-jékki juum def loo xam ne waruñu ko def wala ñu wax loo xamante ne waruñu ko wax waaw mais chaque jour rek lépp lu ñuy wax wala lépp lu ñuy def dañ ciy diisoo ak suñuy kilifa dañ ciy waxtaan suñu kilifa bu baax a baax. tey jii ci sillage boobu boo amoon appel boo xamante ne da nga koy def say rakk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk sa ginnaaw ak fu ñu mënti def ñu def di yëmbal ak fu ñu mënti nekk nga xamante ni ay mbër lañ nga wax leen ni leen làmb du banditisme làmb du violence làmb ci warta am agression truc parce que la dernière fois ci sa open press def nga appel bu am solo boo xamante ni nit ñi dañ ko relayer un peu partout mooy bi ngay ñaanal xale yi nga xamante ni def nañ bac ba pare ñi nga xamante ni def nañ BFEM ak mbooloo mi war a topp si yow nga ni leen képp kuy ànd ak man loo romb waroo koo jël waroo agressé waroo sàcc donc yooyu message yooyu dafa nekk loo xamante ni au delà de làmb da ngeen ko war di ko véhiculer. waaw mais loolu mooy àdduna parce que ñun ay xale lañ jàng nañ école jaar nañ daara xam nga jàng nañ métier xam nga dund nañ lu bëri daal loo xamante ni nit doo koy def rek def nañ ko waaw jaay nañ ndox jaay nañ naanaa def nañ lépp kon tey ji amaana ñun xam nañ àdduna donte at yi bëriwul mais xam nañ àdduna tey ji ñun élèves yi nga xamante ni ñooy suñuy rakk suñuy sœur suñuy frère ñun chaque jour dañ leen war a di conseil ci li leen li mooy jàppal leen jàng gën leen a góorgóorlu si jàng buñ tollee ci examen wala ñu def BFEM wala ñu def bac dañ leen war a encourager ñaanal leen yàlla suñu borom may leen parce que ku jàng 9 mois tey ji boo sañoon temps bi nga perdre si 9 mois yëpp nga am diplôme bi nga xamante ni ci nga jëm waaw te it ñëpp mënuñoo am nag mais ñaanal ñëpp tamit taxul ñëpp am tamit mais le maximum ñu sensibiliser leen ñaanal leen suñu borom defal leen li nga xamante ni moom lañu bëgg te loolu à chaque fois day nekk suñu xel te it dañ koy def te it ñun mbooloo moo ñuy topp te mbooloo mi leen dong lañ mën mënuñu leen jox xaalis mënuñu leen jox yére mënuñu leen jox dàll dañ leen di sensibiliser fu ñu toll di leen wax ne bu leen jël alalu jàmbur bu leen tooñ bu leen tuur deret bu leen xeex bu leen sànnante xeer bu leen xuloo parce que ñun loolu lañ am parce que mbooloo buy topp sa ginnaaw tey carrément yàlla dogal na soo waxee ñu dégg la chaque jour da ngaa war a dëkkal seen nopp yi li nga xamante ni mooy liy doxal réew mi mooy li nga xamante ni mooy lu rafet li nga xamante ni mooy lu baax tey ñun ay mbër lañ dafa am geste yoo xamante ni boo koy def am na kilifa yoo xam ne mënoo toog ak ñoom dafa am ay jikko yoo xam ne boo ko yoree am na loo xamante ni mënoo ko ñaan sax fi nga dëkk ñu may la ko man yàlla dogal na suñu borom dogal na yëmbal fii wallahi la azim amul kilifa bu ma fi dul toogal amul kilifa bu ma fi dul jëflanteel mais lépp dafa am loo xamante ni moo ma koy may muy comportement xale boo nekkee ci dëkk da ngaa war a defar dëkk bi mais waroo yàq dëkk bi te nongolo da ko woyoon dëkk ci dëkk bi ba nopp di defar dëkk bi moo gën dëkk ci dëkk bi te jëriñoo dëkk bi dara ah kon ñun ay exemplaire lañ ay porteur de voix lañ dañoo war a wax nit ñi dañuy déglu te heure bu ñu waxee nit ñi dañoo war a xam ne carrément di wax na te li ñuy wax mooy liy defar mais li ñuy wax loo xamante ne day xaajale wala loo xamante ne lu yàq la waaw te ñun ndaw ñi nag yàlla suñu borom def ñu jox ñu bopp bëgguñu waaw dañ leen di ku si nekk ñiy liggéey dañ leen di conseil ci seen liggéey ñiy jàng dañ leen di conseil ci seen jàng ah ñiy jaay dañ leen di conseil ci seen jaay parce que loolu lañ fa am xale yi dañuy xool chaque jour suñu image ñun bu ñaawee ñoom dañuy yaakaar loolu moo baax su rafetee dañuy xam ne carrément lii moo baax kon ñun dafa am ay xale yu jàng si ñun des fois nit wala téléphone ay xale yu am ay 5 ans 4 ans naan Diop de laay topp borom sooy mooy sama mbër mais xale boobu noonu bu xoolee sa image yu salte wala image yu ñaaw da koy def mais il faut ñuy def loo xamante day rafet pour xale bi gis ko xam ni carrément lii kat moo baax mais bu ñu wanee beneen exemple ay banditisme ay affaire yu salte dañuy naan kon lii moo baax xale yi dañuy roy ci ñun te nit boo nekkee exemplaire ay xale yu tuuti du roy si yow il faut ngay def jaar ci yoon bu baax il faut ngay jaar ci yoon bu leer te ñun incha allah rabbi loolu lañ fas yéene def ba keroog ñuy bàyyi lamb wala ba keroog yàlla suñu borom dogal lenn si ñun
incha allah. macha allah am na solo mais dañoo gis ki nga xamante ni mooy Fallou Ndiaye lu ci bëri ci say combat moom moo ko dëgg mën nañ ñi sax lépp ñu gis mu ne day bàyyi làmb ñu gis Alburax aussi ku si mel ni Baye Ndiaye bokk nañ ci promoteurs yi nga xamante ni ñoom tamit ñoo gën a élevé ci làmb ji ñu ne ci weewu bay day bàyyi làmb saison bi nga xamante ni mi ngi ñëw déwén parce que bu Diop de def na saison bu rafet macha allah saison bii di ñëw déwén su fekkee ñooñu bàyyi làmb Diop de. waaw mais ñooñu suñuy frère lañ suñuy deret lañ te en plus dépassé nañ ay làmb surtout sama père Fallou Ndiaye kooku moom dépassé nañ ay làmb sama relation ak moom sax weesu na ay bëree ay lii ay laa ndax ñu ngi jëflante ci leneen loo xamante ni du làmb ñu ngi waxtaan ci leneen loo xamante ni jegewul sax làmb te it ñoom ku ci nekk nee nga da ngay noppalu kii ni lii kii ni laa mais ñun ñëpp ay frère lañ te chaque jour ñoom ñoo yor seen xaalis di ko def si làmb ñooy xool li nga xamante ni neexu leen ci làmb man loolu lépp li ko waral mooy dañoo war a defaraat làmb parce que Rasulullah ñi wax ñooñu loolu yëpp nekkul làmb moo leen métti wala nekkul dara mais làmb dafa am ay détails yoo xamante il faut ñu toog waxtaan defar ko làmb bu ñu ko defaree waxuma la Fallou Ndiaye waxuma la Baye Ndiaye de ñeneen ak ñeneen dinañ ñëw yokk làmb mais il faut ñu toog waxtaan ak waa làmb ñu defar làmb loolu kese la ñooñu ñi tax ñu ne dañuy ndoppalu ñu ne dañuy bàyyi nangam sangam làmb dafa am ay détails yoo xamante ni yëpp il faut ñu toog defaraat ko pour suñu bëggee ñooñu dugal ci seen loxo te làmb dafa nekk loo xamante ni facteur de développement la jaaykat bi da ciy am pharmacien bi da ciy am ndax mbër mi entraîné dina dem jëndi garab tàppikatu tiset bi jaaykatu ndox bi jaaykatu lekk bi xam nga jaaykatu naan bi jaaykatu tiset yi maanaam làmb ñi si am moo bëri làmb état bu Sénégal di ci waroon dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax a baax ndax état bu Sénégal làmb lépp loo xamante ni dugg na ci nekk moom am na ci ndax ku jënd benn butéelu ndox bu 100 francs sax état Sénégal am na ci kon nag il faut ñoom ñu ñëw dooleel làmb jàppale làmb parce que ñun amuñu benn foo boo xamante ni ëpp na làmb Sénégal ñun suñu football développé wul ñun amuñu stade yoo xamante ni tey jii nii sax ñun mën nañ ci football normal tey bu yàlla dogalee ñoo xam làmb lañ am tey ban heure championnat Sénégal nga gis muy fayeku lu mat 500 000 wala 1 million bu amee tamit bëriwul amu ci xam-xam bu bëri mais dama jàpp ni bëriwul làmb tàkkusaan mbër day fayeku ay millions yu bëri kon xam nañu mën nañu làmb moo gën a développé suñu dëkk kon état bu Sénégal pourquoi pas mu jàppale waa football bu baax a baax a baax ba heure yi di am kase yu baax heure Sénégal yi mu tourné jàppale waat waa làmb ba waa làmb di am ay kase yu baax a baax a baax a baax état bu Sénégal mënoon na jël làmb téye ko nii. boole ñoo ko sponsor dégg nga boole ñoo ko sponsor tey jii président boo woon Espresso ni ko damaa bëgg nga sponsoriser làmb xam nga woo Orange xam nga woo Free kon tey jii maanaam làmb day développé làmb maanaam ñun dañoo néew ay bàjjen ci làmb te il faut ñu jàppale ñu maanaam leen ndongo moo tax ñu jàppale état bu Sénégal bu ci bëggoon tey bu subaa làmb laa la wax nii barke alxuraanul karim day doon international mais kantaaka ñoom dañoo téye seen loxo te duñ leen forcer dañuy ñaan rek dañuy ñaan waaw ñu ñëw taxaw làmb jàppale làmb ay Baye Ndiaye ak Fallou Ndiaye ngi dégg ñaan dañuy bàyyi ñu naan dañuy noppalu wallahi laasim dafa am lu leen métti ci làmb loolu kese la non man gëwma ni dañ bàyyi ndax parce que ku ci nekk moomoo sa bopp Baye Ndiaye dafa yor entreprise Fallou Ndiaye dafa yor entreprise te it am na ñu yaakaar ci ñoom te lépp ci ñu wàllum làmb la ñuy jëflante ak ñooñu kon daanaka ñoom bu ñu bàyyee rey nañ ñu bëri ñoom bu ñu bàyyee bu fekkoon 100 personnes rey nañ 50 personnes yëpp te 50 personnes yooyu noonu yëpp maanaam ku ci nekk yaa ngi doon gis sa bopp ci Baye Ndiaye yaa ngi doon gis sa bopp ci Fallou Ndiaye kon ñoom moomuñ seen bopp xëy na bu ñu toogaatee waxtaan ak seen i mbokk dinañ ñëwaat incha allah rabbi ci làmb te am nañ ci yaakaar bu baax a baax mais li xew ba xew mooy état bu Sénégal nañ jàppale làmb parce que ñun ay ndaw lañ saatuñu fenuñu agressé wuñu am nañ doole am nañ fit mën nañoo def leneen ak leneen te maanaam bu boobaa liñ ciy fekk du ñu neex kon tey ji maanaam ay ndaw buñ boolee ñëpp ni benn affaire lañ gëm sérieux di ci nekk di ci liggéey kon dañoo war a jàppale te parce que ndaw moo yor réew te Sénégal nekk na dëkk boo xamante ni maanaam ndaw ñi ñoo ëpp sax ñi nga xamante ni ay mesure lañ comme maanaam suñu yaay ay mère ak ay pa ñun xale yi nga xam ñoom ay 25 ans 26 ans ñoo fi ëpp kon tey ji maanaam ñun war nañoo mën a développer war nañoo mën a gën a yokk doole ci fi nga xamante ni mooy suñu réew fii di Sénégal kon nañ ñu gën a taxaw gën ñoo jàppale suñu football jàppale suñu làmb ji parce que tey loolu bu ñu ko defee sport mooy développé le dëkk waaw sport bu développé dëkk bi day daal développé ndax tey ji pour man li nga xamante ni moom la supporteru waa làmb di dugal waa football di ko dugal loolu état bu Sénégal mën nañ cee liggéey ak sénégalais yi ba ku nekk gi ci sa bopp pourquoi pas loolu daal laay ñaan état bu Sénégal ñu jàppale làmb bu baax a baax a baax a baax. Diop de xajatul yëmbal parce que gis nañ open press ni muy débordé ak foo ko mënti defee solution. waaw solution yàlla suñu borom dogal na am na benn stade bu ñuy tabax gàddaay bu paree tamit ñuy tàllal loxo autorité rek suñu amee làmb bu ñu waree open press ñu jox ñu ko ñu open press su jàmm rek te ñun suñu open press ku ne gis na li ñuy déployé si ay sécurité ay semis xam nga ñun ñoo njëkk a def open press indi fi ay semis waaw képp ku ko def
ci ñun ñi nga ko gisee kon ñun ñi ngi yokk génn job de ay jeunes kon tey ñu ngi liggéey te ñu ngi daw violence bu baax a baax a baax bu ñuy bëre police yëpp ay génn fi 4 police yi fi nekk yëpp xamu 3 yi ñëpp ay ñëw kon tey ji ñun chaque jour ñu ngi bëgg li nga xamante ni kenn bañ a gàkkal deru làmb kenn bañ a saltel deru làmb parce que fu ñu toog dañuy waxtaan ak ñu sopp dañuy waxtaan ñi nga xamante ni ñooy waa axlu làmb kon tey ji daal à chaque fois ñu ngi ñaan terrain bi stade bi su pare incha allah rabbi ndax parce que mbër yu bëri jaru mooy lim bu ñuy open presse seeni stade lañ koy open presse kon pourquoi pas ñun mënuñu am loolu. macha allah am na solo Diop de lan moo tax mu dëgg digg benn baraag woote yëmbal ba ko jug woote yëmbal Malika boo waxee ñu ne yëmbal Boune boo waxee ñu ne yëmbal fépp yëmbal. waaw mais ñun yëmbal lim ëmb daa bëri yëmbal moo jur dëkk yu bëri fii moo leen jur te mën nañu mooy base boo nee yëmbal wax nga benn baraag wax nga Malika wax nga Kër Massar wax nga Boune xam nga. mais lan moo tax yëmbal. waaw mais ñun maanaam yëmbal moom la ñu xam. parce que xamoon nga fi nga jëm ci làmb. waaw ñun turu yëmbal donte yëkkatiwuñu ko sax dañ ciy góorgóorlu di ci def luñ mën ndax am na ñu fi jiitu woon bu baax suñuy grand suñuy deret suñuy lépp suñuy yaay tamit xam nga kon ñun dañoo ñëw toppaat ci lancé boobu rek waaw mais nekkul loo xam ne sax amaana ñoo ko fi njëkkee te ñun ñoo ci gën a xeebu ñoo ci gën a ndaw kon turu yëmbal daal ñun chaque jour rek dañuy bëgg mu dem au top parce que tey jii ni fi turu yeneen dëkk yi nekk kon ñun bëgg nañ fa yóbbu suñu bos waaw te loolu mooy suñu réew ci làmb ndax ku si nekk am nga noo mën a yëkkatee turu yëmbal ñii di way ñii di football xam nga kon ñun ci làmb lañu yàlla jagleel dañuy ñaan suñu borom dogal turu yëmbal ñu yëkkati ko ci làmb bu baax a baax a baax ba fu waay nekk si àdduna xam ko. bi nga njëkkee dégg yëmbal yaatu ndax Diop. waaw mais loolu tamit dafa nekk loo xamante ni fierté la si ñun parce que boo nekkee ci benn affaire di ci góorgóorlu ba ay tur yu bëri génn ci dëkk bi jëmale ko kanam kon loolu dafa nekk loo xamante ni neex nañ trop. macha allah am na solo ñu ngi kontaan si disponibilité bi mais di nuyu aussi Mbaye Niass gis nañ ñi muy taxawoo xale yi nga xamante ni ñoo nekk yëmbal ci phénomène yëpp nag ci anam yëpp ñu ngi koy kontaane bu baax a baax lan ngay tàggatoo ak mbokk internet. waaw li may tàggatoo moo di santaat yàlla bu baax di julliwaat Seydina Mouhamed sang di sant suñu ñaari waajur di kontaan ci ñi nga xamante ni ñooy samay nit ñooy samay am di jàmm di leen wax ni làmb métti na préparation yi métti na coono ñu ci daj ñëpp ñu ngi koy gis waaw mais nag yàlla fay coono waaw te it ku liggéey fayeeku man du man kese man entraînement dong lañ ma santoon lépp mun naa ne staffu Diop de ñoo ko liggéey samay xarit ñoo ko liggéey les Amazones ñoo ko liggéey waa Yëmbal ñoo ko liggéey adduna ñëpp a ko liggéey kon tey ji ñun amaana tollootuñ foo xamante ni dañuy def erreur wala ñuy wax erreur ndax soo bu jugee nit ñu bëri jug kon tey ji amaana moomatoo sa bopp waaw kon à chaque fois dañuy santaat ñi nga xamante ni ñoo jàppoon ci làmb ji bu baax a baax a baax sama yaay Aminata Dia borom ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfeex di ko wax ñëpp kontaan nañ gis nañ li ngi niñ la wuysee suñ mbokk taalibe nuñ la wuysee ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di ko ñaanal sa njaboot di ko ñaanal waa États-Unis gi ñëpp xam nga di ko ñaanal waa Almadi 2 suñu yaay Aminata Dia ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax di nuyu tamit sama frère Mbaye Niass maa ngi jégal nag bu baax damaa xaw a sot xam nga di nuyu tamit képp koo xamante ni jàppale nga Diop de si làmb ji Diop de mu ngi lay sant di la gërëm képp kuy ñaankat tamit foo mën a nekk rek Diop de sant na la gërëm na la ñu ngi kontaan si ñëpp waaw. non ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu tamit sama waa koñ fii ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax xam nga Mbaye Niass amuñu fayam tamit Bour Seri Thiat Papa Kalaate Abdou Jakarta Ndigal Fall xam nga sama gars yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. xamoo leen dara lu ngeen am maa leen ko TV ak Pokola TV di leen kontaane bu baax a baax mais duma toog yëmbal te nuyu ma ki nga xamante ni mooy Mbërika Sey may sa borom jaam yi sama xarit bi macha allah fu ma toll rek mi ngi may defaral sama bopp ba mu baax maquillage kenn waxatu ko di nuyu Mame Cheikh Makeup borom ñaari dëkk yi yàlla na seen jaamu yaa ngi